am naa sax jarbaat bu ma ci bind not ni mës na dégg ma wax fii ci kër jëmb ni yonent bi pettaaw a ko feeñal mu ne xanaa gisaane dagan na bopp rekk du pettaaw rekk xam-xam ba ko yenu la wante cadre yi ñaar cadre bu nga xam ni ilmul xayb moo cay àtte ak cadre bu nga xam ni zannul xayb moo cay àtte boo ne yonent bi ne xutbu bi ni waliyu bi lu ñu la atteel ci cadre ilmul xayb lañ la ko atteel boo ne gisaanekat bi ni tanikat bi seetkat bi lu ñu la atteel ci cadre zannul xayb lañu la ko atteel su ko defee nag ñun ni ndax gisaane dagan na ma nit dafa am yoo xam ni kenn du ko attee dagan na walla daganul boo ko defee rekk gaañ nit ñi ndax ki mënula toog te gisaanewul wutul ku ko gisaaneel bu ko deful dof léegi bu ko jéem a àtte ci dagan ak ñàkk a dagan bàyyi ko rekk mu dem wuti ku ko gisaaneel loolu la imam Shafii wax maanaam nit ku dëgër ak nit ku dëgërul moo fi ne am na koo xam ni bu ñu ko téyewul rekk ñàkk ko ba moo tax am na koo xam ni bu xëyee te gisaanaliwul rekk ba ci gëm yëpp yàqu waaw kooku bu ko àtte ndax dagan na walla daganul bàyyi ko rekk mu dem ñu tanil ko moo gën wante bu dee ilmul xayb nag yonent yee ko moom ak aqtaab yi ak awliyaaw yi ndax dara du ca jaas bële léeg-léeg mu jaas waaye rekk am na ñu mu tollool am na ñu mu tollool pour wax la ni yaatal sa dënn farata la yaatal sa dënn farata la yaatal sa dënn farata la